Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko boobu. mbokki jullit di mbokki taalibe bi asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu ñi seetaan ci biir réew ak bitim réew incha allah rabbi dañu ànd ak yéen dugg ci àll bi seetale leen gën a ñaax boo xam ne nii ci waxtu yi lañ koy faral di am buñ ne waxtu bi nag mooy jamono lool ndax vidéo bi mën naa yàgg lool nit door ko seetaan te doo xam ban jamono la woon buñ demee itam da ngeen di baal ci buru bi ndax àll bi ci lay nekk waaye lépp rek bëgg seen njëriñ incha allah rabbi bu ko defee dañ leen ko wan waaye itam bu demee ba ñibbi si Touba ba soobee borom bi subhanahu wa taala dañ leen gën a yaatalal bu baax a baax garab gi ay njëriñam ndegam sam na borom bi subhanahu wa taala andi ko faram fàcce ko. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi nga xam ne nii yéen ñu topp ci biir réew mi ak bitim réew seen site bi ñuy wax Khelcom Matin.com te ne fa Serigne Saliou Mbacké moom askan bi waaye itam lëkkaloog beneen site boo xam ne nii spécial la jëm ci wàllu wér-gu-yaram rek ci lay dox tey ñoo ngi fii ci àll bi seen émission sàmm sa wér-gu-yaram tey fii lañ koy defee di ci ànd ak Seydina Ousmane Souran borom Khelcom xéwal mbokk yi ñax gi di yàgg ngeen ko dégg waaye naka la mel am na si ñoo xam ne lii la ñuy wax te ndijji bopp moo nekk nii waaye nag boo ko wut ci gën mooy waxtu wi nii yor-yor li ci koy def mooy sa takk ndeer bul def nii maanaam ci misaal bul def nii sa takk ndeer nekk ci kaw garab gi waaye nii ngay def sa takk ndeer nekk fi nga ne naam lay ba pare jàng fàtte juróom-ñaari yoon su fekkee am na leneen loo ko war nuyu itam nga nuyoo ko loola loolu la ci incha allah rabbi nga jël ko la ci gën itam mooy nga wutee ko loxob ndeyjoor gisoo incha allah rabbi garab gi mbokk yi bëri na lu muy faj sama mbokki sëriñ si xam nañ li may wax ñi nga xam ne nii seen xam-xam màcc ñenn si garab gi yaakaar naa li mu mënta faj bu may amut de waaye day wallahi képp ko xam ne am nga xam-xam lu mu néew te xam ci garab gi dara yaakaar naa ne kenn du la wax njariñam garab gi mënees na ko weer ba nga nga wal ko am na koy jëfandikoo waaye itam garab gi mënees na ko xooj ni di ko naan garab gi li mu na moo bëri garab gi jàngoro yu bëree bëri mën na ko ci faj xam naa tey dañoo ñëwoon fii ci Saloum dëkk bu ñuy wax Daaru Minam ci côté Payar ngir nit ñi gën a xam ndax Khelcom Matin moom adduna bee ko seetaan Khelcom wér-gu-yaram adduna bee ko seetaan moo tax ñu ne rek dañ def fi benn émission sàmm sa wér-gu-yaram jaamu yàlla la bokk mbokk yi gis ngeen ñax gi waxtu wii nga ko mën a am waxtu loolu léegi lan moo tax xoolal fii ci misaal xam nga ñax gaa yi nii naat léegi ana yim fi nekkal ñu ngi ne dee na moom mu ngi nii di wéy dina tax naa li nga xam ci ñax mooy waxtu wi bu jotee day jëm ci dee ñax gi daal ñax gu am solo la baax na ci ñi nga xam ne nii seen deret day xaw a mel ne lu dee ne ci biir tëju baax na si ñi nga xam ne dañoo xaw a néew doole ci wàllu sëy baax na si ñi nga xam ne nii pour ñu nekk góor day xaw a jëf si ñoom maanaam ñu baal ma ci kàddu gi waaye pour ñu xaw a yëg seen bopp maanaam ñu nekk góor dëgg-dëgg ki koy jëfandikoo itam dana waral su jógee du gaaw a daanu mbokk yi garab gi réy yaakaar naa njëriñam bu leen koy wax fi li ñuy des garab gu yéeme la soo xoolee am na si yoo xam ne day nekk ci toolu gerte gi waaye garab gi xam naa ne bis dana ñëw ñu def ci sàmm si wér-gu-yaram ci jaam yàlla doo ak leer muy ndëttukaan mii ngeen di gis lan lay faj waaye daal tey garab gii lañ doon leeral xam naa liñ ci war a leeral lépp bu ñu ko leeralee dañu xaw am ak tardement ci liggéey bi waaye daal garab gu baax la yéen baykat yi xàmmee leen ko yéen ñuy faral dem ci àll bi dama xàmmee leen ko incha allah bi ngeen mën ko wut lan la koy séeral di wax ndëkër kàgg am na koy wax itam ndi ci bopp comme li lay wax nii li war a ndi ci bopp bi xoolal fii waaleykum salaam wa rahmatullah nga def yaa ngi si jàmm lii la waaye gu ko ëpp njëriñ garab nag moo mel noonu garab goo ci xam njëriñam da ngay jàpp ne moom rek mooy njëriñ tey ji ñax gi nii ñuy wax ndi ci bopp day mbokk yi xam naa ni ngir ñu wax lépp du yomb waaye danañ bàyyi ba delluwaat Touba incha allah rabbi gën cee def ak leeral ba mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi gën a xam njëriñ dëgg-dëgg comme tey dañoo ne ci liggéey nañ ci dégg tuuti incha allah jërë ngeen jëf
cant ngërëm ñeel na leen. allahu min kulli karimin akrama. kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan kookoy Seydina Ousmane waa Xelkom Xéewal di kër Serigne Saliou Mbacke nekk fële ca Touba Mbacke waaye itam ñu gën ko xam fële nga xamante ni moo di Touba Ngiraneen ci côté poulailler bi nga xamante ni mooy Baye Diop nee naa la numéro téléphone am yaa ngi noonu jëlal 77 la 913 86 wala 76 377 68 17 bu ko defee rek ñu ñëw ci li nga xamante ni Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal ci lay yëngu li ci mel ni ballonnement nee naa la moo ca mën hémorroïde feebar bi sonal ñëpp waaye li nga xam ne moo di seere manque d'appétit góor gu tële ku néew kattan koo xamante ne ay bëtam day lëndam lool nee naa la ndoxum siti li nga xamante ne liggéeyam la góor gi nga xamante ne kàttam gi daa néew lool ba nee naa la ba boo ci nekkee sax naam doo ci mën dara Seydina Ousmane nee na am na ci ay garab yoo xamante ne dafa efficace lool te li ci gën a neex mooy jaratul kenn di déplacé wu fële ca Touba am na fa ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Niang nekk en face ci jumaa ji numéro téléphone bi di 77 412 46 25 représentant Bawal Média FM Soxna Warxa Fall 78 109 50 00 représentant Dakar Serigne El Hadji Diop nekk fële ca Yoff Jàmmalaay numéro téléphone di 77 558 95 02 waaye itam Dakar fële ca Colobane ñu gën ko xam ci terminus ligne 60 bi am na ku ñuy wax Serigne Ndong numéro téléphone bi di 77 241 20 36 Bakel Serigne Djili Diop numéro téléphone di 77 568 99 82 nee naa la Seydina Ousmane yemul ci li nga xamante ne rek naam day joxe garab ak i faj waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance fépp foo mënti nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal 77 la 861 53 25 ak Seydina Ousmane bépp jàngoro bu nekk ci yaram da koy dindi waaye itam képp ku jaaxle képp ku tële boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution. jërë ngeen jëf. Xelkom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Xelkom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey